bismillahi ala millati rasul man hajil qadim. yàlla nee na man yansuruhu sa yansuruhu man lam yansuruhu laa yansuruhu. dimbali ko mooy jàmm bi jëfe ay ndigalam. bu la gërëmee dal di la sottil ay mayam. ñàkk jëfe ay ndigalam mën naa tax bu la yërëmul ñu lay xisaab. looloo tax ki gëm war a am tawxiid wakiilu ci moom bu wér. ku sës ci moom doo kiilu. waaye mel ni man nga xam ni dañ ma tànn ngir Bamba rek dong seen lay bënn. maa fi ni Bamba fépp Bamba partout Bamba everywhere un peu partout. continent yi juróom xaadima ngi fépp Afrique Europe Amérique fépp moo tax xalifaam bi di Sëriñ Muntaqa ma koy amalal ab kuréel lil irtiqa bu tudd mubayaa li Sëriñ Muntaqa nu assisuhu bi adadi jayshin yuntaqa. membre fondateur yi ay kilifa lañu 300 bii lim lañu. titre honorifique lañu jagleel Macky mi jiite réew mi ak Baba Diaw conseiller Macky. Moustapha Lo bu Serigne Moussa Nawel mooy administrateur bi ci bii kuréel. Ibrahima Sall coordonnateur et sa mission. Gaston Mbengue moo di chargé de mission. bu ko defee fenn fu ne ci réew yi jaayantekat yi àndandoo ci mbir yi. bu ko defee ñëpp takku laxasaayu ci ginnaaw Serigne Mountakha sunu wàlliyu ngirum ku tedd ki dafa amul dayoo. Bamba fépp dëggal na ko amul dayoo. waaw nous tendons la main à tous et à toutes. Wassalamu ala man ittaba al huda.